asalaamualeykum mbokku internetu Mef7 TV yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngeen ko gisee rek tey ñu ngi fii ci Mozalique ñëw ci bisu soxna Mame Diarra Bousso moom sëñ Mountakha Bassirou woote fii ci Mozalique ngir wàccaayu poroxaan bi ñu ñëw fekk fi mbooloo mu takk fekk fi ay kilifa fekk fi daare soxna Diarra Bousso yi ñu am taxawaay bu yaa ngi ci bis bi. sant yàlla bu baax bis bi nag moom ci la ñu bokk ànd kook soxna Diarra waaye am ci mbégte lool ci liggéey bi ndax li am solo ci ab liggéey mooy mu réussir te yaakaar naa ku dégg waxi sëñ Isaaqa ji nga xam ne wax na ko te ñu bare war a xam poroxaan war a xam Mame Diarra parce que maa ngi doon wax ci benn émission ma ne leen ni ñuy waxee Touba ca kanam dañoo war a wax poroxaan ca kanam ndax poroxaan mu indi Touba ndax Mame Diarra mooy Touba ndax Mame Diarra mu indi Xaadimu Rasuul mi gën ci mbindee fi kon Mame Diarra ab liggéeyam ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah war nga xam ab liggéeyam war nga xam kan mooy Mame Diarra ndax mooy jënd jigéen ji nga xam exemplaire la lu mat juróom benn téeméeri Mame Diarra mat ñaari junni Mame Diarra yoo xam ne sëñ Moustapha Bassirou moom la yéene woon pour mu nekk te poroxaan te ku ne xam na ni li sëñ Moustapha Bassirou yéene woon ak la am des na waaye nag liggéey sëñ Tuubaa moom mooy demee noonu waaye ñëpp war cee jàpp rawatina ñi nga xam ne yàlla ma leen wërsëg ñu ñëw fi nag ñun ànd ak soxna Diarra ci fédération bi nga xam ni mooy fédération jàmbaari Mame Diarra wax dëgg yàlla ko gis bis bi ni mu demee di nga xam ne ñoom am nañ ak njàmbaar waaye nag li am solo rek mooy jàpp liggéey bi yaatal ko fas yéene ñëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ak foo mën a nekk ci lislaam nga xam ko ñu bañ ko yemale ci murid rek ndax Mame Diarra jullit ñëpp la amal njëriñ ndax Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dane lil Mustafa na woytu mayu jaddidu sunnatu ko xarra woyn ahmad dama ñëw ngir leeru ngirum yonent bi néewut murid néewut tijaan dafa dama ñëw ngir leeru ngirum yonent bi nekk tànneef nag boo xam yonent moo ko tànn ndax raama rasulullahi min ilahi kaw nii qadimahu abdullahi la wax yonent bi ma sàkku ci yàlla lu mu ko sàkkoo mooy ma nekk jaamu bi yàlla bu liggéey Seydina Muhammad waaye man Serigne Touba nag njëriñal mbindee fi laa yore kon yaakaar naa bu ñu waxee Serigne Touba wax soxna Diarra war nañoo xam liggéeyam Mame Diarra waaye nañ santaat soxna Mame Diarra Mbacke moom Cheikh Mamadou Mountakha wax dëgg yàlla mënoon na fee nekk wane ni doomi Serigne Mountakha la waaye dafa jël loolu teg ko fële jël ak taalibi baayam gërëm ko lool ku dégg waxi Serigne Isaaqa ji di nga xam ne yàlla dimbali na ko baayam yëpp nawloo nañ ko gërëm nañu ko ci jëfam joo xam te ni jëfal na ko Mame Diarratullahi Mariama Bousso muy liggéey boo xam ne daal liggéey bu am solo la ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla nañ ko yàgg teew ñun ñëpp seen télévision bi yàlla na ko suñu borom def ndam sëñ Fallu juróom-ñaari yoon ni barke sëñ Fallu barkeele yàlla na ne barkeele. bisimilah ñu ngi leen di nuyu bu baax man Mame Thierno laa tudd bokk ci donga yi ci kuréel bi nga xamante ni mooy fédération des daayira Mame Diarra di ndeyu askan bi waaye itam buñ nee ndeyu askan itam mën nañ see wax itam bàyyi askan bi nga xamante ni bi ni ñuy duppee ay jàmbaari Mame Diarra ñu ànd kook soxna Diarra Mbacke bintu sëñ Mouhamadou Mountakha maanaam li tax a jóg daara ji wala li tax a jóg kuréel gi du dara lu dul rek Mame Diarra yi nga xamante ne bi sëñ Moustapha Bachir yàlla ñu ko yàlla fayal bi mu taxawalee daara ja ca Poroxaan ba nga xamante ne bi yéeneem nekkoon képp xale boo xam ne dañ la dippee soxna Diarra Bousso ñu fexe ba jikko yi nga xamante ne bi nekkoon na ci soxna soosee di way juru ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu fexe ba trondoom yëpp ñu def ci moom jikko yooyu moo waral sëñ Moustapha Bachir ci xalaatam bu sell mu taxawal daara ji bi mu taxawalee daara ji yéenam nag moo nekkoon mu matal junni Mame Diarra waaye mu tàmbalee juróomi téeméer bi mu tàmbalee juróomi téeméer nag daanaka ba nii ñuy wax ni daanaka lu toll ci juróomi téeméeri Mame Diarra ñoo fa nekk di jàng waaye ñu am yéene ñu kuréel gi ànd ko soxna Diarra Mountakha mu am ci ndigal way juram sëñ Mountakha ak sëñ Isxaaxa ñu ànd ngir li nga xamante ne moo yéene sëñ Moustapha Bachir boobu ñu mottali ko mooy fexe ba lim bi mat junni Mame Diarra donc loolu moo tax a jóg kuréel bi ñu nekk ci di nas ak defi fexe ba ni ñuy taxawale foofu ak yeneen dallukaay pour gën a yokk effectif u Mame Diarra yi ak yi nga xam ne mooy dortoir jàngalekat yeeg yooyu daanaka loolu moo tax a jóg kuréel gi ñu ànd ko soxna Diarra Mbacke Mountakha. jërëjëf soxna si ñoo ngi tudd Bassirou Cissé di yëngatu ci fédération des daayira Mame Diarra ànd ko soxna Diarra moom sëñ Mountakha waaw di taxawaloon fi bis bu ñuy wax xamle ak yeesal daara Mame Diarra mu nekk Poroxaan. ñuy laajte ndax bis bi ñu taxawal nii fii ci Mozalique wàccaay
waaw bis bi de moom li ko taxoon a jug mooy xamle ak yeesal daayira Maam Jaara yi ca Porokhane ndax ni ko sëriñ Isaaxa waxee mi nga xam ni mooy président fondation Maam Jaara bi xam si ne jublu si lenn lu dul fësal liggéey ba am Porokhane muy doomu ay turandoo Maam Jaara yu fa nekk te ñoom ñëpp tudd Maam Jaara te yàlla dogal ñu nekk fa di fa jàng alxuraan te li warloog ñoom ñëpp taalibe Sëñ Tuubaa di ko def moo taxoon bis bi loolu lañ ci jubloon xamle ak yeesal daayira Maam Jaara ja ca Porokhane. c'est bon. waaw maanaam ni ko sëñ si saaxa waxee ne daayira Maam Jaara yi du jigéen ñi kese ñoo ko moom góor ñi si lañ bokk te soxna si daf cee amaat beneen ndigal muy kuréel boo xam ne ndawi soxna jaara yi la ndax boo seetloo daayira Maam Jaara yi ñu si bëri suñu yaay ñoo ci nekk te suñu yaay daanaka seen kàttan am na foo xam ne mënu faa àgg looloo waral ñu taxawal benn kuréel boo xam ne dañu ko tuddee ndawi soxna jaara yi di ci woo nag bépp góor ak bépp jigéen boo xam ni sama morom nga nga xam ne liggéeyub soxna jaara mooy liggéeyub Serigne Touba te Serigne Touba nee na ku ko xaar Porokhane mu fekk la fa te gisoon nañu sëñ Muntaxa interview bi mu defoon ne sëñ Touba ñëw na ba jox ko loxo Porokhane kon nag na nga xam ne Porokhane moom jullit yëpp ko bokk ku ci def sa ñaq yàlla nga ko defal te kuy def ngir yàlla yaa ko moom lu fa waay def rek sa bopp nga ko defal jërëjëf. man Coro Mbuub laa tudd dañoo nekk ndaw soxna si rek ñëwoon fii tey pour jàppale ko pour wàccaay Porokhane gi xam nga lu mel nii jigéen taxawal ko yombul te bëri na ay moroomam si sëñ bi te teewul moom mu taxawal lii di ko ñaanal gudd fan ak wér lii mu soom bi yàlla jàppale ko ba mu yeggale ko ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak maamam bi ñu yaakaar ñun ñëpp ñaanal sëñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fi mu wér. yonent bi sant soxna jaara sant Serigne Touba mi tax ñu tal ko di doole sant nag soxna Jaaratulaay Mariama Bousso ndax moo suñu référence ndax 33 ans la am fanweeri at ak ñett la am liggéey bu am solo bi ba indil ñu borom 18 safar wi di Serigne Touba mi nga xamante ne nee na ku fekkee ci sama bis bi nee na li commencé ci ginaar ba ci gëléem na nga ñëw sant la ma ci yàlla te loolu lépp liggéeyu jigéen rek moo ko liggéey kon ñun jigéen ñi am nañu référence am nañu royukaay suñu royukaay ak suñu référence mooy soxna Mariama Bousso borom bis bii nga xamante ne ni tey jii macha allah moo dékk woon métti woon ak tey jii ba sedd bi fekk ko ci tey muy suñu référence tey ñuy waaj tay Porokhane bi ñuy waaj jigéen ñi dama leen ne bu ñu dencati dara ndax ku mënta leble tam war a mën a fay bor ndax kenn ku nekk wéet nga soxna jaara faj say aajo Serigne Touba faj say aajo waaye sëtam bi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moo ci gën a gaaw waaye nag li muy gaaw Serigne Touba nee na maam Cheikh Rayma Fall la gën a gaaw ci faj nag say aajo ci barkeb soxna Jaaratulaay Mariama Bousso kon jigéen ñi nañu góorgóorlu jigéen rek moo mën a waat ne dinaa jur doom ju baax jigéen rek moo mën a waat ne kër gee ma jëm dinaa fa jur wàllu dinaa fa jur xublu sanwaan dinaa fa jur kuy atte te kenn kuy wax te kenn du ko dindi loolu la Serigne soxna jaara jaayante ba am Serigne Touba borom 18 safar wi xam ngeen ne Serigne Touba Maam Mor Jaara ko mag mooy magi mag mooy borom saam waaye nag dafa nangu dogalu yàlla sunu borom nangu li Serigne Touba li ko yàlla séddee moo waral tey jii macha allah bis bii ñu nekk nii di waaj sunu bis bi yàlla nañ ko fekke te tal ko te teg ci sunu loxo waaye ñun jigéen ñi dencatuñu dara bëggatuñu dara bisu maam jaara bi rek jag nanu génnee maal yi nanu jaay or bi nanu jaay 4x4 yi te xam ne 12000 francs kese nga yor ay millions war koo def ci daaray maam jaara jee war koo def ci maam jaara yu ndaw yee war koo def ci ëttub soxna jaara bee nga yor ay millions defuloo ko ëllëg ak si biir boo fi jógee ñu takk sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo 12000 francs lañ lay waajale moom la ñuy fayee sangkat bi moom la ñuy fayee gaskat bi moom la ñuy fayee liñ lay waajale perkaal bi. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey fii ci Masaalikul Jinaan ci bis bi soxna Maam Jaara Bousso moom sëñ Muntaxa Basiru woote woon ngir wàccaayu Porokhane bi comme ni ngeen ko gisee rek fekk nañ fi ay kilifa yu bëri ñoom sëñ Isaaxa ak soxna yu bëri macha allah ñu woote ci bisu Porokhane bii ñu jëm. ci daayira soxna Jaara Bousso yi ci tënk maanaam wàccaayu Porokhane bi ak liggéeyu soxna jaara yi waaw bu ko defee lii lañ leen indiloon tey ñu ngi leen di jox dig daje ci MEF7 TV même chaîne même fréquence même heure bu leen fàtte aussi di bës ci cloche de notification yi di abonné di partage vidéo yi en même temps te duñu bind seeni commentaire